asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo gannaaw taw yi ñu fi nemmeeku ci fan yu wees yëpp ci gox yu bëri ci réew mi ñu ngi jëm ci tekkaaral asamaan su dal lañ fi nemmeeku ci guddik tey bi waaye tamit ëllëg loolee nag jëmee ñu ci tàngaay gu tar goo xam ne dañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi rawatina ci bëj gànnaar ak penku mu njàllee ci leeral xibaar yooyu le image sat bi mi ngi ñuy woon asamaan su leer nañ ko gisee léegi ak ay niir yoo xam ne nag ay niir yu ndaw loo xam ne dana jógee ci boori Mauritanie wala yaan jëm ci bëj gànnaar dëkk bi yeneen ni niir yoo xam ne daanaka xaw naa gën a guus dana jógee boori Guinée wala yaan nag jëm ci boori bëj saalumu dëkk bi bu ñu xoolee ci guddik tey gi le asamaan si dana dal bu baax dana leer ci gox yu bëri ci réew mi danañ ami niir nag yu tuuti yoo xam ne dana doxantu ci yenn gox réew mi waaye nag nemmeeku ñu taw wala dënnu ci biir dëkk bi fudul nag fi nga xam ne boori Kédougou ñu ngi fay yaakaar ak ay taw ki dënnu ci guddik tey gi le waaye nag ay taw yu néew lay doon ci gox googule bu ñu xoolee température yi dana dalee ci 20 degré ak ñett ci boori Kédougou jëm nag ba 20 degré ak ñeent ci bëj saalum bi jàpp diggu dëkk bi waaye tam danañ egg ci 20 degré ak juróom-ñaar ba 20 degré ak juróom-benn ba 20 degré ak juróom-ñaar lu ci mel ni boori Ndakaaru jàpp boori Linguère ak Podor Kédougou foofu la température di gën a dalee ndax foofee niir yi danañ fa xaw a bëri waa tax na ñu ngi fay yaakaar ay taw ci guddik tey gi le bu njàllee ba ëllëg nag dal googu moo fi wëy asamaan si dana dal bu baax jant bi daf fii gën a fës sax naam waaye bu ñu xoolee ci boori bëj gànnaar ak penku foofu la température yi gën a kawe asamaan si daf fay leer bu baax ñu ngi xaarandi fanweeri degré juróom-ñett ci boori Linguère fanweeri degré juróom-ñett tamit ci boori Matam fanweeri degré juróom-ñaar ca Bakel waaye 40 degré ak benn muy température bi gën a kawe ñu ngi koy yaakaar ci boori Podor bu njàllee ba ci diggu dëkk bi asamaan si dana tàmbalee ami niir waaye tamit taxut ñu yaakaar fa ay taw ci diggu dëkk bi température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré juróom benn ci diggu dëkk bi bu ñu demee nag ba ci booru sow bi température dana xaw a gën a dal waaye teewul tàngaay bi dana fi des ba léegi fanweeri degré ca Dakar fanweeri degré ak ñaar diggante Mbuur jëm ba boori Ndar waaye nag bu ñu demee ba ci bëj saalum bi asamaan si dana gën a bëri niir ci daanaka ëllëg ci ngoon ñu ngi fay yaakaar taw nag ci diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou Kolda ba boori Kédougou ci daanaka ngoonu ajjuma jëm nag boori guddi gi mu xoolee mbokk yi ci tënk rek dañ dugg ci waxtu yoo xam ni waxtu dal la asamaan si dana dal bu baax yaakaar ñu séentuwuñu benn taw wala dënnu ci biir dëkk bi fudul nag fi nga xam ne mooy ci bëj saalum bi jàpp penku bi tey Kédougou ci guddi yi bu ñëwee ba ëllëg nag dana wàll yan jàpp yoonu yeneen gox yi nga xam ne moo féete ci bëj saalum bi te muy boori Casamance ëllëg nag tàngaay bi dana tar bu baax rawatina biir dëkk bi jàpp bëj gànnaar ak penku foofee dinañ fa dem ba ci fanweeri degré juróom-ñett jëm 40 degré benn mbokk yi li ma doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf